nga ni fa duut sa baaraam loolay metti seen xol yi. toog sa ordinateur di tapé di kaj yi suba ngoon di saaga di xuloo. bépp journaliste bu ñuy fay xaalis pour nga défendre opposition wala nga défendre pouvoir xamal na yow tu es le dernier de la classe. Indignité caractérisée. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi. ci Sénégalais yi di metti nga ni fa duut sa baaraam loolay metti seen xol. internet yu sans limite ñu ngi leen di nuyu bu baax am mbégte di ànd ak yéen seen émission tribune d'actualité tey mercredi ñuy nag baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq ndax xam ngeen ni am na benn ci pàcc ci jullit ñi nga xamante ne tey la ñu tabaski ëllëg incha allah ci réew mi beneen pàcc bi it ñoom it daañu ko jëmmal ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ni nañ ñu jéggal. ndax métier bi ñuy def léegoo léegi du ñàkk ñu wax ci lu waxut wala ñu junj ci yoo xamante ne jàpp nañ ne xëy na tooñ la lu ko mënti nuru daal ñëpp ñu ngi leen di baal di jéggalu ñëpp ñu fas yéene ñëw comme ni ñu ko defee jam bu nekk ci tolluwaayu réew mi ci waxtaane lépp lu aju ci fañ ca toll laale ko nag ci mbirum yoon ndax xam ngeen di saa yi ñu ko fi dalale ci loolu la ñu gën a accentuer li nga xam te mooy suñu waxtaan di Pape Moussa Sow moom it ñëw na tey dañu ko xañ tabaski ndax xam naa ni bëri woon na ay invitation fu ne waaye xooj nañ ko ñun waa sans limite ñoo ko ñëwal nga wax ak ñun ba noppi su ko defee mën a dem nag ci invitation yi nga xam te ne am nga ko fu ne ci réew mi ndax noonu la toll ci réew mi Pape Moussa maa ngi lay nuyu bu baax di la jéggalu nag Pape Moussa yow. waaw le devoir appel Pape Ousmane maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay. di rafetlu sa liggéey aussi c'était ci yow suba la tabaski nga toog fii nekk ci waar yi loolu xel bu dal la xam naa xar bi daa féetee boor. waaw bi féetee boor ci bu 60 000 bi laa am. amoo benn stress donc maa ngi lay nuyu di nuyu waa sans limite yëpp di nuyu sénégalais yi ñuy suivre ci réew mi ak ci bitim réew yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah Pape Moussa xam naa ne nag doo ab analyste politique mais comme sénégalais yëpp démb déglu nga Ousmane Sonko ci bi ñu annoncé ne dana wax. tout à fait sa njàngat yu njëkk ci bi nga ko déglu. waaw bon je pense c'est une communication assez ciblée ci contexte bu précis. yi mu waxul. sujet yi mu traité wul. je pense que ce sont les sujets les plus éloquents que yi mu traité parce que dafa ñëw andi taxawaayu oustaz bi. waaw donc nekk ci contexte tabaski ainsi de suite mais aussi c'est pour dire à ces militants que voilà je suis là. je suis zen. amul lenn loo xamante ne mi ngi ci man lu corsé loo xamante ne metti na ci dundin mu ngi dem sax di justifier barbe yeeg yooyu pour wan leen ne leen tout va bien et que yéen i tamit tabaski leen ci jàmm ak salaam parce que aussi il sait que ni situation bi muy dund boo xamante ne pratiquement il y a pas eu de communication assez longtemps inquiété woon na ñu bari donc c'était benn opération pour rassurer ñi nga xamante ne ñoom ñooy ces militants ak am di jàmmam mais aussi lancer waale message par rapport ak contexte su tabaski buy wane ne aussi sacrifice day baax ci combat bu mu mënti doon parfois juste non c'est-à-dire anecdote yi mu doon nettali loolu histoire yi mu doon convoqué ci yonent yi c'est assez illustratif nañ doon àndal ak ñu àndal voilà wax na ci ay ñoo xam te ne dañuy wor waaw exactement ne yeneen message yoo xam te ne ba pare tamit mën a muñ nangu nattu endurant et puis mën a sacrifier yenn ci sa ay privilèges pour l'intérêt général donc c'était une communication contextuelle booy maa ngi leen di dégg ñu ne sa Ousmane Sonko dafa soppeeku yaa oustaz mais quel que soit alpha je pense que ni ça ubbi na wane na beneen facette de la personnalité oui tout à fait parce que voilà bi muy ñëw mi ngi wax en toute humilité ne gars yi nañ ko mën a gàgganti bu juumee mais aussi il a prouvé qu'il a une connaissance assez profonde mais ñi doon ay adversaires politiques am dañoo jàpp ni dafa jënd glace mais est-ce que contexte bi contexte su safara la est-ce que contexte feu la que niñ ko xamee woon saa yi oui wax mais c'est normal parce que xaar jëme ci nguur gi contexte bi muy waxee du président Macky Sall pour la première fois jaaru ci moo tax ma ne il faut convoquer le contexte
il parle ci benn contexte de veille de Tabaski. Une fête religieuse mais une fête qui a une connotation sociale hautement importante parce que xam nañ Sénégal ni mu bindoo sur le plan sociologique. Donc kon fii nii contexte bii nii ban communication bu dul glace bu dul ndox moom moo fi war am. Fii actuellement je pense parce que il ne faut pas toujours embrayer de manière exagérée ci politique bi. gatsa beeg Macky Sall nangam. yooyu yëpp contexte la. Mais malgré que ni waxul loolu. mais yooyu tamit ça a été éloquent par rapport ak situation moom bi muy dund li nga xamante ne maanaam mu demee ci nii. lu ñu mën a comprendre la ci mais c'est assez logique parce que contexte de veille de Tabaski. doo fa nekk di andi un discours va-t-en-guerre ainsi de suite discours d'apaisement discours buy rassurer. mais buy rassurer ñan. ses militants ses sympathisants ses am di jàmm ñooñu foog naa le message bi gënoon a porté voilà. Alors mu joxe rendez-vous après Tabaski comme ni ko président Macky Sall joxe rendez-vous. oui mais parce que après Tabaski dañuy dugg en plein ci période préélectorale boo xamante ne déjà on est dans une année préélectorale. am na yu bëri yu xew yoo xamante ne gars yi gëjoon nañ dégg Ousmane Sonko. génn na maintenant après Tabaski nag c'est là où la ñuy jéem a essayer desserrer l'étau parce que ne woon naa la ñoom ñëpp dañoo nekk ci impasse. peut-être que chacun va trouver les solutions à ces impasses là pour les échéances futures de 2024. Donc c'est assez normal. assez illustratif mais après Tabaski bi xam ne ce sera ay période yu xaw a trouble lay doon ci ñoom les acteurs politiques parce que presque dañuy nekk ci les derniers tournants yi nga xamante ne moom mooy jëm ci 2024 alors que ñoom ñëpp seeni candidature mu ngi en point d'interrogation aussi bien le président Macky Sall que Ousmane Sonko que ñeneen ñi aussi c'est voilà ce qui rend un peu absurde les élections de 2024 challenge yi yëpp les challengers les favoris seen candidature dafa nekk en point d'interrogation muy Ousmane Sonko muy président Macky Sall Khalifa Sall Karim Wade ñoom ñëpp kenn leeragul dara. justement donte le dialogue a un peu. décrispé yenn situation yi mais àggaguñu ci. alors dañuy taxaw ci benn cas Karim Wade laataa ma ñëw ci Ousmane Sonko yaa nga jukki ci seeni candidature yi nga ci aju keroog fii la ñu toog man ak yow ñu doon aborder. li nga xam te mooy cas Karim Wade ci dialogue bi lañ jot a feeñal ak la ñuy wax ñoom la ñuy sàkku. alors mu am koo xam te ne dinaa tudd turam dina ma baal ñu koy wax tur bi dina ñëw léegi booy commencer argumenter dina ñëw sama xel moom bi mu seetaanee suñu émission bi dafa ne Pa Moussa am na ci ay pàcc yoo xam ne daf cee juum. révision procès Karim Wade. waxuñu ko ci dialogue bi li ñu wax mooy ni réviser li nga xamante ne moo jëm ci arrêté bu CREI yi ne xëy na loolu mën na yóbbu ci nullité boo xamante ne Karim mën na delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy ay droit am na yu mu ci jotee jukki yu bëri man bi ma demee ba xoolaat j'ai vu que ne effectivement ci dialogue bi waxuñu woon révision procès bi loolu xam naa ne ñu ci bëri ci presse bi ci dañu ci daanu alors su fekkee ni loolu indi na ko ci taxawaay ak ci yoon lu ñu mën a comprendre la presse bi dañoo daanu mais je pense que moom moo daanu ki la wax loolu son nom va venir peut-être mais dina ñëw Salman Karim Wade nekkul woon ci dialogue bi Sultan on l'appelle Sultan xam naa ne dina Sultan naka waaw Alioune Ngom du moom je pense moom bu dee kooku la xam naa ko bu baax mais dialogue bi Karim Wade nekk fa woon Karim Wade daa nekkoon ci dialogue bi nekk fa woon mais kon naka lay waxee Karim Wade waxul ci dialogue bi doucement rek Karim Wade waxul ci dialogue bi Karim Wade waxul sax faf donc kon révision procès du ci dialogue bi la génne ñoom PDS ñoom ñoo yàgg a wax ne révision de procès bi ñëwul ñoom PDS ko wax yàgg nañ koy wax kon pourquoi nga jékki-jékki rek ne léegi ci dialogue bi génnewu fa man waxuma waxu dialogue bi Karim moom moo la demandé loolu waa PDS ñoom ñoo demandé révision mais je veux dire li dialogue bi acté du révision procès non dialogue li mu acté mooy révision li nga xamante ne moom moo aju ci arrêté comment on peut réviser benn arrêté dama la ko laaj juridiquement naka la ñu war a mën a. non man kay mënoo maa laaj yéen fii maa laaj. mais parce que ça n'existe pas pas Ousmane. Cour suprême CREI nee na nangam. Cour suprême confirmé na li mu wax. réviser remettrait en cause décision boobu arrêté boobu lu dul révision de procès parce que xam nga loolu c'est un acte juridique. di nga yóbbu sax ma woo ko de. le recours mais di nga yóbbu sax ma woo ko. na dugg dafa war a dugg am lu mu leer. parce que révision le recours en révision. loolu yoon moom moo ko maye. loolu rek moom moo mën a tax. ñu xoolaat benn décision boo xamante ne elle a été définitive. lenn kese moom moo tax ñu mën koo remettre en cause mooy le recours en révision.
le recours en révision. Le recours en révision rek moom moo mën a permettre ñu c'est régi par une loi de 2017. À son article 92 moom moo wax les conditions yi nga xamante ne moom laa la fàttali woon keroog. Donc kon remettre en question réviser benn arrêté mais loolu da ñuy wax naka ban mécanisme nga koy defee xanaa. léegi nañuy wax ban mécanisme lañ koy defee beneen bu dul le recours en révision ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Ça n'existe pas man li ma gëm. Je le confirme. te xam naa ne ça dérange beaucoup le PDS. mais c'est mon intime conviction. parce que Karim Wade bokk ci élection bu doon loolu kese boo ko jógee. boo modifier article L28 mu bokk. boo modifier L29 L30 mu bokk. boo modifier L57 mu bokk. ñenn ñi sax nee nañu jarul modification moom depuis 2020. penam jeex na parce que 5 ans de suspension même ñi ànd ak Khalifa sax loolu lañ doon wax. non mais ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas moo tax il faut que ñu def la dichotomie entre L29 ak L30 L30 moom mooy def ñu retirer la de la liste électorale enfin ñu interdire la d'inscription à la liste électorale pour une durée de 5 ans. Mais ñoom li leen frappé ce n'est pas L30 c'est L29 boobu noonu interdiction d'inscription définitive la. du temporaire. alors man nag li ma gëm mooy. kon kooku bëggul bokk. bu bëggoon bokk li tax mu li ko mën a boole dina ko jël. Karim Wade c'est un homme d'affaires loolu moom mooy la réalité c'est un businessman bu ñu daan pour des infractions économiques mais ça compromet ses business. te taxawaay bi yëpp c'est pour que mu recouvrir sa santé judiciaire sur le plan de ses business parce que yow boo ne journaliste ga ñu daan la pour délit de presse. Ça pose problème donc li ngay bëgg moom mooy ñu ragg loolu noonu pour que ces business mën a continuer man loolu laa gëm ci Karim dama jàpp ne c'est un homme d'affaires qui veut se faire une santé financière et juridique donc réviser procès mu wane na ko tu ne t'es jamais enrichi de manière illicite loolu parce que tamit avec ses partenaires futurs mën nañ koo xoolee bëtu koo xamante ne il s'enrichit de manière illicite yoon moo ko daan donc loolu noonu yëpp mën na koo xañ yenn contrats yi yenn privilèges yi par rapport à ces business man loolu laa gëm gëmuma ne Karim Wade c'est un candidat à la présidentielle parce que le minimum li gën a ndaw ci candidature à la présidentielle c'est de dire aux Sénégalais le blanc dans l'œil que moi je suis candidat Karim ne vous a pas dit qu'il est candidat d'accord Karim waxu la fan la bëgg a jëlee Sénégal fan la ko bëgg a jëmee Karim amul lenn loo xamante ne teg na ko comme acte buy wala ne moom il est candidat à la présidentielle ñeneen ñi rek ñooy wax. d'accord peut-être on aura l'occasion parce que Amir maa ngi koy woo Sultan xëy na bu gisee samay appel dina ma rappeler laataa ñoo jeexal su ko defee loolu nga xam te ne indi na ko en termes de précision parce que aussi waxtaan yu mel nii loolu lay jëriñ. mooy saa yi waxtaanee ba génn ay borom xam-xam ne nii lañ ko gisee. suñu paree il est au Sénégal lui il est au Sénégal le numéro c'est un numéro sénégalais. non du tout. Maroc ce n'est pas un numéro sénégalais. waaw yaakaar Maroc la waaw xam naa ko Aline Ngom la. donc su ma amoon possibilité dugal non kooku mosul jàng droit defal nank rek defal nank. ah non du kooku sociologie la jàng defal nank xam naa ko. bu dee kooku la bu dee ki may wax je ne pense pas que c'est lui parce que du numéro maa ngi nii di vérifier mais du numéro Maroc. voilà mais en tout état de cause. du numéro Maroc mais peut-être dinañ am occasion dugal ko en tout état de cause. li ma la wax lii droit la lan moo mën a permettre nga remettre en cause benn arrêté. mais loolu bu jaarul par un recours en révision. xaw ma fan la war a mën a jaar. amul beneen yoon amul. d'accord léegi nag Karim Wade waxul dara ci dialogue bi. d'accord c'est évident alors dinañ ñëw ci pàcc boobu certainement comme ni ma ko waxee léegi bu gisee sama appel dina ci ñëw comme ça moom dinañu gën a expliquer li muy wax fan la tegu ak it nan la bëggee ñu déggee ko bu ñu avancer un peu gis nañu démb. sànq maa ngi la koy wax Ousmane Sonko jamono bi muy wax fekk na Aïssata Tall Sall ma nga woon ca parlement bu Union européenne. ci en tout cas pàcc bi muy def speech am ñëw na ci lu gën a yaatu événement yi nga xamante ne am na fi ak la ci jot a faatu ci ay doomu aadama mais ci benn baat ci responsabilité mooy ci appelu Ousmane Sonko ci la loolu yëpp mu ci am. donc finalement c'est tout est Ousmane Sonko quoi. justement sànq boo jëlee li nga waxoon sànq ni compromettre nañu candidature Ousmane Sonko ba léegi boole ci lii dafa mel ne am na fu état bëgg a jëm ak moom. ndax comprendre nga fan lañ bëgg a ñoom. te bu boobaa lan la yoon prévoir ci wàllu wi ak lan la nga jàpp ne xëy na loolu lañ bëgg a teg ci tuuma jëm ci Ousmane Sonko te bu fekkee ni loolu la ñuy wax finalement loolu yoon lan la ci prévoir ak yenn daan lay ñëw. l'objectif c'est de liquider politiquement Ousmane Sonko définitivement jaareel ko ci mais justement parce que li fi xew yëpp boo ne Ousmane Sonko la moom kese quoi yow def amoo ci benn dose de responsabilité amoo ci benn part de responsabilité mais kat moo li xew ni yëpp lan moo ko waral Sweet Beauté qui a l'intime conviction et l'intime conviction de beaucoup de Sénégalais c'est un complot politique
et celui qui a comploté quelle est sa part de responsabilité dedans. c'est-à-dire justice statué wul ci complot. mais justice statué wu ci viol statué na ci viol. oui statué na ci menace de mort. nee na leen loolu yëpp amul. kon ki ñu nee na menace de mort amul. nee na viol amul mu ne disqualifié defal nag viol amul tamit nañ bàyyi na sa xelu Sénégal viol amul. non dama lay wax li nga xamante ne moom la attekat yi wax. attekat bi dafa ne viol amul ko dafa ne viol amul. attekat bi loolu la wax dañoo daan Ousmane Sonko pour viol déedéet kon viol amul menace de mort amul. loolu moom mooy la réalité waaw disqualifié mooy nga changer qualification bi donc si la qualification de viol était vraie moom lay retenir donc tant qu'il a disqualifié viol c'est que viol amul. d'accord viol amul menace de mort amul mais loolu plus de 2 ans dañ ko doon wax sénégalais et qu'il y a eu un complot contre Ousmane Sonko par rapport à cette affaire là yoon jox dëgg Ousmane Sonko ne ko violé woo menacé woo de mort. kenn wax mais Pape Moussa xaar ñu taxaw su fekkee ni justice statué gul ba tey ci li ngeen di wax noonu ni complot ni buntu boobu la su dee ni ba tey ci lii lañ ko condamné et sur la base de cela Ousmane Sonko amee taxawaay ne day xeex Aïssata Tall Sall ni appel bi mu woote ne day xeex moo indi li jot a am mais ci taxawaay boobu noonu ñu bëgg nag ñëw ci sa responsabilité par rapport ak lu jot a am da ngaa jàpp ni bu ñuy sutee ay responsabilité mën nañoo tudd képp ba mu des Ousmane Sonko loolu nga ñu bëgg a wax. non mais parce que pas Ousmane yow da nga nekk nga ne ci un état il continue à te dire que ni ci état de droit lañ nekk. il continue à nous dire que force reste à la loi. Quelqu'un qui appelle à l'insurrection c'est quoi son sort? C'est dem ci parlement union européenne di ko vilipender dem ci RFI wala France 24 di ko vilipender taxaw ci média yow yaa yore l'état en bandoulière. Tu vois quelqu'un qui appelle à l'insurrection. Les juridictions sont là pour caractériser bépp violation à la loi pénale waa ji def ko amoo lenn looy def lu dul dem ba ay parlement union européenne di vilipender déedéet pourquoi jàppoo ko pour appel à l'insurrection c'est une infraction non infraction la appel à l'insurrection quelqu'un qui fait appel à l'insurrection un ministre de la République yore l'état en bandoulière mais kooku dafa war a dellu teg kooku noonu ci yoon dafa war a appliquer la loi dans toute sa rigueur pour contre cette personne là. lu loi prévoir ci wàllu wi. ah infraction la. oui appel à l'insurrection c'est une infraction. lii ñuy wax yëpp ay terrorisme ak yooyu yëpp ce sont des infractions criminelles bu ko nit defee le procureur dafa war a autosaisir ñu yóbbu ko tribunal jugé ko. parce que président Macky Sall dafa ne terrorisme. waaw mais terrorisme moo ma ne terrorisme bu amee. des actes qu'on peut assimiler. et que c'est Ousmane Sonko qui serait responsable. Oui. Pourquoi ne pas juger Ousmane Sonko pour loolu procureur woo ko autosaisir jàpp ko. mais yow tu constates une violation à la loi pénale avec des infractions aussi graves que l'appel à l'insurrection le terrorisme ainsi de suite amoo looy def en tant que représentant état lu dul dem di ko. non mais du cëram moom Aïssata Tall Sall. moom elle a juste convoqué les faits wax ni lii moo am lii moo am xëy na kay ñi nga war a waxal waxalagul ñan ñoo war a def liggéey boobu xëy na Aïssata Tall Sall mais Aïssata Tall Sall bu taxawee ne diw dafa def infraction te yoon ci boppam caractérisé wul loolu noonu cëram la il y a aucune décision de justice qui a condamné Ousmane Sonko pour appel à l'insurrection il y a aucune décision de justice qui poursuit même Ousmane Sonko pour terrorisme président de la République. oui ministre de la République mémorandum livre blanc. mémorandum waaw ma ne ba tey dañ cee des le temps que justice. di ko leeral ma ne li ma la bëgg a wax ci cër laa wax. li ma la bëgg a wax li ma la bëgg a wax mooy si on a l'État en bandoulière si on a l'État sous le dos on ne peut pas se contenter di dem ci ay tribune fut-il Nations Unies wala Union européenne. di ko leeral naan da ngay vilipender léegi li nga war a def mooy. li nga war a def mooy. appliquer la loi bu dee loolu am na. dafa amul dama ne dinaa yeggal ci ces allégations toutes ces allégations visent à liquider politiquement Ousmane Sonko. voilà ki ma bëggoon jot mujj na ma woo sëñ Fall Amir Sultan maa ngi lay nuyu bu baax kilifa gi maa ngi ak Pape Moussa nii ci pàcc bi nga xam te ne moo jëmoon ci Karim Meïssa Wade. émission bi ñu génnoon am na lu ñu ci jukki woon nga jàppoon ne xëy na njumte da cee am ma bëggoon nga ñëw ci leeral yow pàcc bi nga doon wax ak man barki Dembo Ndiaye Pape Moussa mu ngi lay teewlu indi ci moom it ay tontu. voilà Pape Moussa maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jaajëfal ci sa volonté ak sa engagement d'être souvent dans les plateaux pour essayer d'éclairer je pense que loolu moom dañ la ci sant di la ci gërëm di la féliciter et nit nag buy éclairer aussi nous ñi nga xam ne ñi ngi seetaan et nekk des acteurs aussi de la société nous avons aussi le droit bu ñu gisee loo xam ne xëy na rëq-rëq la ñu wax la ko parce que boo demee ci le rapport final du dialogue politique boo demee dafa am benn point bu ñu ci wax
je pense que soo demee mooy nekk le point 10 parce que dama dégg vous avez parlé de la révision du procès de Karim Wade ñu bëri loolu daf leen di nax mais l'arrêté bi rapport final bi boo demee sur le point 10 ils n'ont pas parlé de révision de procès ils ont dit révision de l'arrêté de la Cour de répression de enrichissement illicite datant du 23 mars 2015 foofu trouvé nañ fa consensus donc ils ont parlé de la révision de l'arrêté mais pas de révision de procès et dès l'instant qu'on parle de révision de l'arrêté soit am na loo xam ne mën nañ ko ci dindi wala ñu annuler ko purement et simplement kase parce qu'ils ont parlé de révision seulement de l'arrêté ils n'ont pas parlé de procès ni de condamnation c'est l'arrêté qui a condamné mais ils n'ont pas parlé de condamnation ni d'amende ni dara parce que dama dégg nga keroog nga ne même amende bi mën na ko téye 138 milliards mais s'ils révisent l'arrêté xamaguñu ci yan nañ koy réviser donc on doit attendre l'arrêté bu ñuy dem assemblée nationale l'exposé des motifs de la loi qu'ils vont essayer de voir naka lañ koy réviser mais ils n'ont pas parlé de réviser de procès réviser de arrêté la ñu wax. alors je pense que point boobu moom. oui leer na parce que c'est moi du man maa ko wax c'est le rapport final moo ko wax. du dialogue national. mën naa ko laaj waa Amir Sultan c'est le point 10. oui d'accord léegi Amir. ils n'ont pas parlé de révision de procès. léegi xaaral daf la bëgg a interpeller fenn oui. Amir ça oui. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu sa taxawaay je pense que lii moom mooy débat d'idées contradictoires c'est très important. mais léegi question bi ma am rek mooy yow pour yow bu ñuy réviser arrêté nu ñu koy defee. mu ne naka la ñuy réviser arrêté. mais doo dégg dama ne il faut attendre ñoom ba ñu yóbbu ñu exposer des motifs parce que. exposer motif de quoi. boo koy jébbal député yi di nga yóbbu l'exposé des motifs lan moo ko waral ak naka nga koy defee bu boobaa nous allons nous procès mais pour le moment on doit se limiter seulement ci ñoom li ñu wax sur la conclusion et du dialogue. mais ils vont réviser l'arrêté. est-ce que mi ngi may déglu mais naka lañ koy defee c'est à eux de définir naka lañ koy defee mais nous on doit attendre que ñoom ñu indi exposé des motifs bu boobaa nag dinañ am commentaire bi ci def mais là on doit pas les devancer. waaw dañuy déglu ñoom kon ils ont parlé de révision de l'arrêté. d'accord xaaral mu ñëw ci motifs yi muy wax oui. Amir. oui dama la bëgg a leeralal benn affaire rek. Si un arrêté est passé en force de chose jugée c'est-à-dire l'autorité absolue de la chose jugée loolu assemblée nationale mënu ci dara loolu dialogue mënu ci dara loolu moom mooy une chose jugée définitivement loolu lenn kese moom moo ci am comme solution de revenir ci arrêté boobu benn solution kese la muy le recours en révision réviser arrêt moom mooy réviser procès parce que arrêté bi c'est à la suite d'un procès la ñu décider arrêté bi donc boo réviser la décision de justice moom mooy réviser le procès c'est la même chose parce que Karim loolu la demandé waxuma dialogue bi li ñu am en commission mais depuis le début PDS dégg nga leen te du ñuy laaj ñoom wax nañ leen li ñu bëgg PDS boobu ba léegi waxul waxu modification article li muy wax mooy révision procès ça ne peut passer que sur la remise en question de l'arrêté kenn mënul attaquer décision Cour suprême parce que moom mooy la juridiction suprême foofu la bu la ñaayee jeex na bii nag comme que foofu jeex na amultul beneen instance bu mën a délibérer ci kaw Cour suprême amul looloo tax mu doon Cour suprême ca kaw. donc kon Cour suprême bu xasee ba décider amul benn juridiction benn institution bu ci mënati dara lenn lañ ci mën a def mooy loi d'amnistie ñoom nee nañ bëgguñu loolu kon solution bi des réviser arrêté moom mooy réviser procès parce que amul benn mécanisme bu ñuy attaquer l'arrêté de la Cour suprême amul. Sultan. non il s'agit pas ils n'ont pas parlé d'attaquer xam nga man je reviens. non réviser la ñu wax sëñ bi nag da ngay déglu. da ngay déglu te comprendre li man li may wax ni droit la. dama ñëw sur les mots et les conclusions tu m'as parlé de droit mais dama ne au Sénégal li ñu gis fii ñun lu bëri dañ la naan moi je te parle de droit mais ils interprètent la chose comme ils le veulent et là loolu je suis pas d'accord comme des gens se sont levés je suis pas d'accord man am na point yu bëri yoo xam d'accord uma ci et si l'occasion me le permet je vais dire les points yoo xam ne d'accord. occasion kay ngi nii ñëpp a ngi lay teewlu réew mi ñëpp a ngi leen di bàyyi xel. oui on m'a interpellé sur cette question. oui et cette question aussi mérite réflexion. parce que quand tu me parles de la Cour suprême qui peut bu foofu la Karim Wade demoon. ñu tëggal arrêté bi mais ñoom ils partent de l'arrêté de la Cour de l'arrêté bi la ñu wax ñoom ne dañ koy réviser maintenant on va les écouter. attendre l'exposé des motifs si il nous renvoie. waaw léegi mu yow doo ñu wax naka la ñuy réviser arrêté kon. léegi mu ne naka lañ koy réviser oui. non j'ai dit l'Assemblée nationale. Assemblée nationale mu ngi leen di instruire booy yi ñu jàpp yëpp ngeen def ko
en urgence mu jàll assemblée nationale maintenant li ñu war a xaar ñun mooy l'exposé des motifs pour xaar. ndax dañuy renvoyer sur la révision du procès ou bien eux ils vont demander ñu casser arrêté bi parce que Karim Wade a été mal. mais naka lañ koy casser. et ci yoon bi ñu jëm nii l'État déjà a accepté que Karim Wade a été mal jugé. la cassation Cour suprême rek la mën a am l'arrêté. oui mais mu ngi lay opposer ay argument comme quoi que ni cassation bi ngay. cassation arrêté Cour suprême rek moo mën a am cassation moom mooy. je parle pas de cassation c'est le mot que j'utilise ils veulent casser l'arrêté xam nga. non comment qui peut casser l'arrêté. quand il est d'accord. quand il est d'accord quand l'État est d'accord. que ils vont réviser l'arrêté ça veut dire qu'ils sont d'accord à 90% que monsieur Karim Wade a été mal jugé maintenant wax la beneen fait. Au comité des droits de l'homme des Nations Unies. ils avaient demandé à l'État du Sénégal de réviser le problème de Karim Wade ou bien de casser le verdict. Je pense que loolu leeroon na ñëpp. maintenant s'ils vont dans le sens. non c'est pas ça waxuñ loolu de. s'ils vont dans le sens d'accepter ce que le comité des droits de l'homme avait dit. il n'a jamais dit là ce n'est pas le comité des droits de l'homme c'était un groupe de travail. balaa muy am révision de procès il faut nga casser verdict. c'était pas le comité des droits de l'homme. voilà pour dem ci révision de procès il faut que déjà vite li ñu àtte woon nga casser ko. mu mel ni léegi mënuñ ko casser Cour suprême mooy casser wax. parce que dama ko dégg keroog. mu ne dafa am il faut qu'il y ait des. laajal ma ko ndax dafa jàng droit. waaw mu ne il faut laajal ma ko ndax dafa jàng droit ngir yàlla. laajal ma ko ndax daa jàng droit. fait nouveau dafa war a il a expliqué léegi. fait nouveau mais maintenant Sénégal dafa bokk ci ay organisations internationales. le comité des droits de l'homme des Nations Unies qui n'avait pas vocation de sanctionner l'État du Sénégal mais daf ko naan lii laa bëgg nga def ko lii laa bëgg nga def ko si le Sénégal ne le fait pas ñu yóbbu ko en commission et commission bi ñoom bu ñu fa yeggee en commission des Nations Unies ils seront habilités à sanctionner le Sénégal maintenant qui va pas dire que l'État du Sénégal va se rétracter pour dóor angle 90 degrés ne léegi comme comité des Nations Unies waxoon na ne naa neelal àtte Karim Wade dama koy neelal donc l'arrêté est nul et non avenu. mais Sultan. on peut ne pas aller. oui mu ngi laaj ba xam yow ku ko jàng di wax nga wala ku ko yër di ci joxe sa xalaat comme Sénégalais yëpp. droit je suis pourquoi moom je le suis man joxewuma xalaat xam nga xalaat. loo xam ne fan lañ ko war a joxe ma ne lii sama xalaat la mais su may wax alxuraan aw ma sañ-sañ jox ci xalaat. su may wax ci bible bi aw ma sañ-sañ jox ci xalaat. mais kon nag daa jàng droit aw ma sañ si jox ci xalaat parce que les textes ont été clairs et précis net ñu bind ko. Sénégal dafa signé ay conventions internationales. le comité des droits de l'homme aujourd'hui avait demandé à l'État du Sénégal. Sultan da nga jàng droit de Karim Wade ou de le rejuger. li ngay wax ci droit nga ko teg une personne il faut casser le verdict. Sultan li ngay wax ci droit nga ko teg wala. mais c'est quelque chose que je maîtrise jàng ko nag ba. loolu xaw ci jaaxle je suis pas venu pour parler de ma personne Pape Moussa dama ne ndax li ma la wax xel mën na ko dégg wala xel mënu ko dégg. non xel mënu ko dégg c'est important. xel mënu ko dégg. alors man xam naa je vais m'organiser xam naa li may def mooy je vais. oui dégg naa la keroog nga ñëw ci benn affaire nga ne dialogue national bi dañ ko def parce que ils veulent bloquer monsieur Ousmane Sonko. donc si tu es un pratiquant de droit. yow xam nga ni le dialogue ne peut pas bloquer. on dit pas pratiquant praticien qui a été jugé en état de contumace. Et là je te renvoie à l'article 311 et 312 du code de procédure pénale et je peux te lire l'article 311. L'article 311 du code de procédure pénale il dit extrait de la décision de condamnation et dans les plus brefs délais à la diligence du ministère public inséré dans les journaux de la République. Il est affiché en outre à la porte du dernier domicile du condamné, à la porte de la mairie de sa commune, à la porte des bureaux d'arrondissement ou de l'arrondissement où le crime a été commis. Et au tableau d'affichage du tribunal des grandes instances, pareil extrait est adressé aux représentants et du service domaine et du domicile contumax. Article 312 moo important nga xam ni le dialogue n'a rien à voir avec article 29 mu ne à partir de l'accomplissement des mesures plébiscitées prescrite de l'article précédent mooy 11 bi nee na le condamné est frappé de déchéance de toutes les déchéances prévues par la loi kon ça veut dire que dès l'instant que ay décision bi génn na ñu taf ko buntu kër Ousmane Sonko taf ko buntu mairie ba taf ko dans les tribunaux dugal ko ci benn journal officiel boo xam état du Sénégal moo ko moom article 312 nee na bu ñu defee loolu rek le condamné ñàkk na bépp loo xam ne déchéance boo xam ne loi bi prévoir na ko mooy ñàkk na ko s'il a des enfants mineurs on doit les confier à une tierce personne su dee dafa am xaalis dañ koy jox agent séquestre mu gérer ko su dee dafa yoroon mairie dañ koy nangu il perd tous les déchéances yi nga xam ni loi bi daf ko prévoir et bi nga ñëwee keroog da nga ne dañu organiser dialogue ci article 29 bu ñu ko dindoon dina mën a bokk même bu ñu changé woon article 29 changé article yi nekk ci code électoral bi moom ci daa foog ne Ousmane Sonko dañ ko condamné pour crime il est complètement Sultan Ousmane Sonko est pas condamné pour crime. non on parle pas de crime c'est le Ousmane Sonko est rentré en état de contumace
depuis le 23. Non, si l'individu est condamné pour crime, li nga wax ni pour condamnation. La condamnation n'a rien à voir parce que en le 23, Ousmane Sonko était déjà en état de contumace. Moi, quelqu'un qui refuse de venir à son procès ou qui n'a pas assisté à son procès parce qu'il a fait. Donc, en état de contumace, on n'a pas dit condamné par contumace. On parle de contumace, quelqu'un qui n'est pas venu à son procès et le mot n'a pas changé en droit. D'accord, Sultan, d'accord. C'est bon, on aura l'occasion. Merci beaucoup ci participer bi nga participer ci émission bi. Xëy na du ñàkk su dee jot am na ak toogaay ñu mën a leeral yëpp parce que yu mel nii aussi ñun nañ koy soxla ci penc mi ñu lay gërëm di la sant bu baax oui Pa Moussa du ñàkk xëy na am na yoo ci bëgg a indi. ci leeral xamu ci dara ci wàlla li muy wax sa xalaat lay def. c'est-à-dire booy c'est-à-dire xam nga bu dee ci Karim Wade la ñuy wax. je te dis amul kenn ku mën a arrêter casser décision Cour suprême. parce que ci biir Cour suprême. bu njëkk ba on parlait de cour de cassation. foofu la ñu mën a casser mënoo casser feneen. donc li muy wax nii ay wax sa xalaat la rek. oui non ça n'a aucun fondement. amul benn fondement juridique parce que Assemblée nationale lu muy def ci arrêt ay exposé de motifs c'est-à-dire il dit des choses vraiment qui n'ont rien à voir avec li ma wax. loolu nit mënu ko dindi. réviser procès conditions yi ma la waxoon la révision procès. moom moo mën a permettre ñu remettre en question une décision passée définitivement en l'ordre de ce juge. alors bu ñu avancé ci li ñu doon wax sànq ca Aïssata Tall Sall nga jàpp ni su dee ni li ñuy junj ci loolu la ñu jëm mënoon nañ ko leeral fii te teg loxo Ousmane Sonko ma wax la sànq ne la loolu du seen rôle. non c'est-à-dire parce que mënoo yor état di wër di vilipender quelqu'un qui a violé la loi pénale loolu bu amee li ñuy wax bu amee nañu traduire Ousmane Sonko devant les cours et tribunaux ce n'est pas di wër ci ay. est-ce que ci la ñu jëm. non jëmuñ ci après Tabaski. non jëmuñ ci waxuñu ci jéemuñu ci parce que xam nañ ne li ñuy wax amul comme nan waxee woon ne viol amul comme niñ waxoo woon ne menace de mort amul loolu moom moo xew ba tey léegi nag l'objectif c'est quoi. mais c'est de liquider Ousmane Sonko politiquement. léegi liquider mooy yegg ci tuumal ko lu mu deful. mais ñaata yoon lañ ko tuumal lu mu deful ana viol ba ana menace de mort ba ana salafiste bi ana terroriste bi ana rebelle ba ñaata yoon lañ tuumal Ousmane Sonko lu mu deful quand même ministre de la République Abdou Karim Sall moo taxaw ne am na preuve que ne waa ji rebelle la tout le monde l'a vu non. mu ne am na ay preuve que ne Ousmane Sonko rebelle la waaye yow ministre de la République nga am preuve yu ni toll c'est-à-dire xam nga lan laa. mais ñi njort ni xëy na am na lu ñu yor danoo leeralagul yëf yi rek. ñu ngi cay dox jëm ca. kan. mooy le fait que tey Ousmane Sonko ñu téye ko fa mu nekk bàyyiwuñ ko mu dem. waaw mais loolu nee naa la amul base légale. oui loolu ñëpp dëppoo nañ ci mais dama la bëgg a wax ne la. xam nga lan laa mënul comprendre xaar bi waaw état di xaar ci loolu. de la République ñu dénk la destiné wu réew la moom des ministres de la République ngeen constaté lii ngeen di wax ni yëpp ne nit mu ngi koy def ba pare bàyyi ko këram loolu doyul waar loolu damay ça n'a pas de sens soit. lii ñuy def comme déclaration c'est d'essayer de vilipender Ousmane Sonko au niveau international pour mën a liquider ko politiquement mais parce que bu doon ay infraction comme ils le disent loolu des tribunaux ñoom ñoo koy lijjanti mais pas. justement le fait que tey xam nga waa ji mi ngi wax léegi mu ni xaw ma lan dem nañ comité xaw ma lan des droits de l'homme Nations Unies gis nga droit pénal particularité mooy ay Nations Unies ak ay groupe de travail ak ay CEDEAO mënuñu dara sur l'aspect pénal du Sénégal parce que c'est un droit de souveraineté dëkk bu nekk gis nga ay actes uniformes ci domaine bu nekk mais jamais doo ko gis en matière pénale les suñu traités yi nga xamante ne jot nañ ko convention yeeg traités yi bokkul ak groupe de travail les traités ou accords régulièrement ratifiés par le Sénégal ont dès leur entrée en vigueur une force supérieure aux lois loolu constitution moom moo ko wax maintenant tey jii nii nga dem tribune Nations Unies ay Parlement Union européenne ak fu mënti doon di vilipender Ousmane Sonko lan nga ci jublu ce n'est pas pour que la justice fasse son travail parce que pour que la justice fasse son travail da ngay déposer plainte wala procureur autosaisir. oui mais bu ñu gisee la communauté internationale ñu ciy wax. la communauté ko commentaire. waaw ñoom it jàpp na xëy na li ñu bëgg mooy parce que on a vu aussi même l'opposition également partout def seeni manifestation un peu di dénoncer li fi xam. oui jàpp ne responsabilité mooy nguur gi. jàppoo ne aussi ñoom it ci seen kër mooy ni xam nga ñu li rétablir wala boog joxe li ñu jàpp ne mooy seen version. Ousmane opposant buy vilipender nguur loolu je peux le comprendre. mais nguur buy porter le discrédit tout en insinuant des violations à la loi pénale loolu mënuma ko comprendre
parce que bu violation à la loi pénale amee yow yaa ko war a rétablir. lu tax jàppoo ni dañuy rétablir. si Ousmane Sonko fait appel à l'insurrection mooy seen dëgg lu tax jàppoo ni ñoom li ñuy wax nii. dañu jàpp ni mooy seen dëgg ba keroog. waaw bu dee dëgg la bu dee dëgg la procureur dafa war a autosaisir ci mbir mi procureur il dépend du ministre de la justice qui dépend du président donc kon ñoom mën nañ ko activer bien sûr mais bien sûr président Macky Sall wax na la ko lu yàggul dara procureur mën na jël yenn i dossier bu naree yëngal réew mi man maa koy téye ki mën a téye kay mën na demander au procureur de poursuivre n'est-ce pas le ministre de la justice wax na ko fi lu yàggul dara man maa demander procureur mu poursuivre lii. mais ci wàllu yoon jàppoo ne xëy na dafa am ay éléments yu ñuy xaar. waaw mais booy xaar élément kay mooy élément matul sëñ bi. waaw mais booy xaar élément laa bañ a teree wax amoo élément waaw ah sans élément tu parles sans élément. sans élément de preuve li factuel mooy li fi xewoon. mooy ak le 2 mais li factuel moom mooy li xew le premier ak le 2. mais loolu lan moo ko waral. on a accusé injustement Ousmane Sonko. oui mais mu ne appel am mu ne même bi ñu ko accusé mais appel am. mais damay xeex. mais attends le droit à la résistance est un droit sacro-saint. C'est la constitution qui lui donne ce droit-là. Attention. Ouais, mais nan la ñuy assurer résistance boobu. nan la ñuy résister mais c'est ce qu'il a fait toujours comme rapport de force politique. mooy li ñu gis yàq yeeg. non doucement loolu banditisme la. ah léegi loolu banditisme boobu da nga koy impliqué Ousmane Sonko Aïssata Tall Sall di wax. mu ne Ousmane Sonko ko def. na dem jàpp ko. loolu ak yeneen yi mooy université yu lakk mais elle est avocate non. elle est ministre de la République. waaw mais léegi bu dee Ousmane Sonko def loolu da ngay toog elle se contente de parler. si Ousmane Sonko a brûlé l'université l'État se contente de parler et de dénoncer. qu'est-ce qu'elle doit faire moom. mais bu dee si non bu dee loolu dëgg la. bu dee loolu dëgg la à travers le ministère de la justice nañ dem jëli ji Ousmane Sonko pour incendie criminel. pas Ousmane nañ bàyyi di foowe suñu xel yi ak foo xel sénégalais yi si on a l'État sur les épaules vraiment on ne peut pas se contenter di wër di dénoncer déedéet. appliquer la loi dans toute sa rigueur moom mooy seen rôle et parce que ils attendent des éléments parce qu'ils n'ont pas d'éléments et qu'ils n'avaient pas d'éléments au moment bu ñuy accuser viol ils n'avaient pas d'éléments au moment où ñu naan rebelle la terroriste la nangam il n'y a jamais eu d'éléments contre Ousmane Sonko dans tout ce qu'il raconte là c'est ça la réalité alors léegi loolu amul progressivement dans leur communication bu njëkk dañoo force occulte jàmba ci biir léegi acte terroriste la ñu ngi progresser ci maanaam ni ñuy qualifié mais progressé ci wax est-ce que da nga njort ni dafa am fu ñu jëm. dafa am lu ñu bëgg a waxi. non xëy na lu ñu bëgg a def fii la liquidation politique de Ousmane Sonko moom mooy finalité bi progresser la nag ba fu la neex progression bi tant que andi woo ko ak des éléments factuels de preuve ben ce ne sont que des accusations politiques infondées wala boog fondées que sur benn volonté de liquidation politique amul leneen pas Ousmane li ma lay wax nii c'est-à-dire inventé wu ma ko Ousmane Sonko ngi këram. quelqu'un qui fait appel à l'insurrection nga ba ko këram defal appel à l'insurrection set mukk alors ku ko def ñu la kaay dal ci kaw yoon dal sa kaw Ousmane Sonko def ko nga permettre dem ba parlement européen juste pour dénoncer ah mais quand même bu dee waa ji daf koo def dañuy andi des éléments de preuve teg sur la table le procureur jël dossier bi topp wan Sénégalais que la justice rendue à votre nom mi ngi nii les preuves sont là Ousmane Sonko est coupable de ceci. d'accord en attendant ñu ciy xam dara parce que wax nga ni buñ génnee tabaski bi yu bëri na leer parce que ñu jëm ci ay échanges yoo xam ñu ngi dem ci politique parrainage woy buñ génn ñuy dem xam nga bon parrainage gis nga léegi que ni dialogue bi man moo tax ma ne la je ne jette pas en pâture lépp li nga xamante ni génn na ci dialogue bi balaa ma ñëw sax ci parrainage bi man dama bëgg ñu taxaw fenn mooy wax nañ sànq ka Karim Wade mais Khalifa Ababacar Sall en tout cas ci ñu génneegum waxagum ko mooy amnistie ak yoon yi ñu waxagum amnistie tudd nañ ko grâce yéen da ngeen yàggoon wax ni même waa F24 que ni bu ñu réviser woon yenn article yi ci code F24 yéen juristes yi non je veux dire yéen ñi nga xam les praticiens du droit laa bëgg a su ma nee yéen saa yu ngeen naan wax yoon da ngeen naan lii yoon la yoon yi mënoon nañ ko def te duñu soxla jaar assemblée nationale wala leneen mais ci liñ gisagum en tout cas mooy ni yoon bi nguur gi en tout cas ñi nekkoon ci dialogue ci li ñu juboo mooy yoonu amnistie. ndax si wala modification L28. L28 la ñu juboo. tudd nañ tamit amnistie. waaw d'accord c'est possible. bu fekkee ni parce que jàpp naa ne. buy ay Karim Wade ak yooyu ak amnistie moo gën a sedd ci ñoom. parce que amnistie day effacer peine bi carrément day mel ni infraction bi musul am. mais loolu lu tax nit ñi seen xel tey ci. parce que mën nañ cee dugalaale yeneen yoo xamante ne parce que Karim Wade ak Khalifa Sall yëpp ay infraction économique la. donc kon mën nañ ci on amnistie pas des personnes mais on amnistie des faits.
les faits imputables à Karim Wade enrichissement illicite la les faits imputables à Khalifa Sall ce sont des infractions liées aux deniers publics. boo leen amnistier ces faits comme ça mën nga ci dugal ñoo xamante ne waruñ cee bokk. ndax njortu nga ne am na ñoo xamante ne am nañu intérêt dugal leen ci. ah mais bien sûr. ñaana ku nekk am nga intérêt dugal say ñooñ ku ne am nga intérêt dugal sa bopp sax buñ ne à partir de 2012 ba léegi képp ku fi def infraction yu dul jëm ci deniers publics baal nañ la ah saa yi porox ndoll bi day yomb de wala képp ku fi enrichir de manière illicite baal nañ la day yomb de donc kon am na si jàpp naa ne moo gën a sedd ci ñoom. parce que loolu noonu am na solution. mën nga def une loi d'amnistie qui passe par l'Assemblée nationale. Et que le président jëlaale un décret amnistial pour spécifier que ne lii ça ne concerne que Khalifa Sall et Karim Wade. Grâce amnistiale cité nommément que ni keneen mënu cee dugg ku dul Karim Wade ak Khalifa Sall. moo tax kon il faut ñu surveiller bu baax. continuer ngeen bien sûr bu jàllee assemblée ba pare ay fait ñooy jàll par maintenant un décret grâce amnistiale. ñu ne lii ça ne concerne que Ousmane Sonko Khalifa Sall Karim Wade mën na nekk mais d'après man li ma dégg ci dialogue bi. les gens sont plus enclins à parler de L28 et je t'avais dit que ni L28 aussi bu ñu ko jugee c'est un deal politique contre Ousmane Sonko ah oui parce que L28 moom Ousmane Sonko mënu cee bénéficier. mënu cee bénéficier pas du tout. d'accord nga ni doo jël la ci dialogue bi yëpp sànni ko ndax lu mel ni parrainage ak li ci jot a jubóo am na solo. parce que man damay gëm je fais partie de ceux qui croient que parrainage dafa war a am. oui parrainage déjà rek parrainage existé woon na depuis la constitution de 1963. Parrainage des élus assemblée. loolu moom moo tax Senghor moom kese moom moo doon présenté wu parce que seul le parti socialiste avait des députés. parce que moom rek mënoon a am député pour parrainer boppam dem yoonam. après ñu changé loolu noonu mais parrainage est resté parrainage citoyen mooy par rapport ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg a dem élection présidentielle te amuñu parti politique bu leen porté boo xoolee parrainage moom moo téye woon en 2012 Youssou Ndour. Kéba Kenn ak d'autres candidats pour ñu bañ parce que parrainage bi lañ ma doon loolu lañ amul woon donc kon parrainage du lu fi bees. alors ci révision constitutionnelle bu 2016 bi. dañ ne woon rupture d'égalité boobu noonu foog ñu andindi ko. foog ñëpp dem uti parrainage. ci tout type d'élection du rek candidature indépendant yi rek ñoom ñoo indépendante yi rek ñoo ko mën a wuti ñëpp a koy wuti même boo amee parti politique gars yi dem dialogue bañ ne non loolu c'est discriminatoire mën na permettre kenn du bokk nangam ñu retirer ko ci révision constitutionnelle bi parrainage bi bokkul woon ci révision constitutionnelle bi 2016. ñu dem 2017 élection législative 47 listes 47. nga xamante ne mujj gi dañoo violer code électoral pour mën a voter ne la mën nga jël 5 parce que code électoral dafa ne lépp ngay jël ñu violer code électoral pour élection yi mën a jaar ci yoon c'est là où on est revenu avec le principe de départ. mais parce que mënoo dem élection bloquer tout le processus. quand même 2019 ñu ñëw il y a eu 158 candidatures déclarées 158 candidatures déclarées moo amoon 2019 finalement après le parrainage 5 candidats. ñenn ñi sax ñu ne woy ñoom ñoo sélectionné mais bon man jàpp ma loolu parce que le premier ministre Boun Abdallah Dionne ba muy wax ne 5 candidats boobu mu ngi basé wu ci élection législative yi 5 listes lañ la permettre woon nga jël mais boo xoolee bi ñu demee après élection yi 5 listes ñoo am député kon moom mu jàpp ne 5 yooyu ñoom ñoo am. représentativité ñoom ñoo mujj jàll parrainage. mais donc parrainage bi lu baax maintenant modalité bi. mise en œuvre bi amoon na problème. justement. léegi nag vérification yi yooyu la ñu war a rectifier et que parti yi nga xamante ne am nañ déjà de l'ancrage ba am ay députés ba am ay maires mais ñooñu mën nañ leen exonérer du parrainage citoyen moom moo tax les alternatives comme 13 députés. comme 100 xawma ñaata maire wala président conseil départemental pour suppléer au parrainage ki c'est important donc moo tax ma ne la dialogue bi moom du lépp laay tuur non na am yoo xam ne am na yoo xam non c'est-à-dire dialogue bi commission politique bi rek la gars yi di wax mais y a d'autres commissions qui étaient là et qui ont fait d'excellentes propositions. donc kon waruñu jël rek lépp rek. daal di tourner alors on a vu également ci bi ñuy def débat d'orientation budgétaire bi ci Assemblée nationale
opposition bi député opposition bi bloqué travaux yi benn du ñaar parce que dañ noon seen ñooñ ñu teg loxo nañ leen bàyyi yàgg tuuti ñu gis ñu bàyyi leen alors da nga doon dégg ca penc ma rawatina président assemblée nationale doon wax ci flagrant délit député bu ñu jàpp ci flagrant délit dara mënu laa tee ñu yóbbu la saytu la balaa ngay ñëw ci wàllu woowu aussi ñi doon wax ni waruñu leen jàpp tegul ci yoon ñii ne kay faaw ñu teg mën nañ leen jàpp député et tout débat boobu boo koy tranché loo wax ni moo ci am. bon d'abord ci cas bu précis bi balaa ñuy wax ci généralité cas bu précis bi nii. en tout cas les députés Cheikh Thioro. oui bi ñu leen di jàpp ñu ngi woon ci wetu Sami xam nga. jour yaa ngi fa woon voilà. oui ñu ngi woon ci wetu Sami di waxtaan ñoom ci seen biir di waxtaan quoi. foofu lañ leen fekk jàpp leen. loolu lan la mais c'est une manifestation ça maanaam ay député lañ ak ñeneen am na ñu dul député ñu nekkoon foofu. ñu taxaw di waxtaan. dañ koy tere ci réew mi léegi. est-ce que du le fait que préfet jaar fa ñoom ba ñu annoncé na le 25 dañuy dem. waaw ñu ne interdire nañ ko. waaw interdire nañ d'accord le fait que interdiction bu dugg fa est-ce que. loolu rek mayul. déedéet maanaam yoon. non que oui mais sëñ bu ngeen ñëwee ci barab biñ ne dañ ko interdire te ñu xam leen xam seeni intention mun leen fa fekk teg leen loolu. déedéet sëñ Assane Mbacké mi ngi prison fa ñu ko fekkoon amul manifestation ci otoom lañ ko fekk ne dañoo jot ordre jàpp la. sëñ Assane Mbacké mu ngi fële ci prison bi sëñ Cheikh Thioro dafa toog di waxtaan taxaw di waxtaan loolu terewuñ ko ci réew mi mais loolu dañ la war a jàpp dëgg la. immunité parlementaire ça ne joue pas en matière en matière d'enquête flagrant délit bu procureur jëlee procédure de flagrant délit foofu lever immunité parlementaire amu fa njëriñ parce que l'immunité parlementaire ne joue pas en matière de flagrant délit. mais lu ñu tere nag dem ca. waaw mais lu ñu tere manifestation lañ tere non. oui dañ tere waxtaan. non je veux dire. il n'était pas en manifestation non mais jëf ji jug dem ca. jug dem ca. ma ne bi ñuy jàpp si Cheikh Thioro. parce que du moom rek même yeneen leaders yi ñu gazé aussi. dañoo jug dem ca lan moo tax ñu bàyyi leen. lu tax ñu bàyyi leen. parce que defuñ dara. ce qu'ils ont fait n'est pas interdit. yoon interdirul waxtaan bàyyi nañ leen. donc kon bàyyi loolu boobu noonu. ça prouve que jàpp leen xëy na amul woon benn impact. c'est ça la réalité aussi parce que saa yi. ay député ñëw taxaw ci sami bi lañ taxaw di waxtaan. nee naa manifester wuñ yuuxu wuñ kii wuñ dañ taxaw ci sami bi di waxtaan je pense là-bas il y avait 2 ou 3 députés ak ñeneen ñu ñëw ramasser yëpp yóbbu. ce n'est pas ça leur droit. certainement suivre nga aussi débat d'orientation bi dégg nga ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëw ci Guy Marius Sagna di expliquer la muy jot ci assemblée nationale yëpp teewul saa yu xëyee mu ngi wax ni oui nañ leeral budget bu assemblée nationale mais moom mu ngi jot lii par weer oui. waaw li muy jot moom droit am la wala du droit am mais li muy jot droit am la. waaw li muy jot moo ko moom. wala dafa la boo koy jot rek waratoo wax. c'est ce que loolu la ñu bëgg a jàngal que en tant que député lañ lay fay. sa ay privilège en tant que député. yow boo koy jot rek yow da nga war a ne na mut quoi war a wax. vous vous rendez compte. ñoom dañu jàpp ne xëy na. waxin bi ak ñoom la ñuy xeex. la ñu yàgg a wax surtout ku mel ni Guy Marius Sagna ak ña mu àndal. dans son rôle il est un représentant du peuple. waroon nañ mën a xëy na gedd kon privilège gedd yeneen yëpp. lox muy wane nekk en phase ak ñoom oui. ba lan moo tax muy gedd loo xamante ne moom moo ko moom salaire am en tant que député ses privilèges en tant que député mu war koo gedd parce que dafa war a wax dëgg. wala loolu boo ko téyee rek waratoo wax li nga xamante ne ça lui revient de droit loolu bu ko jotee moom waratul ngaan loolu moom mooy la perception que moom il est candidat à la présidentielle n'est-ce pas loolu wax. c'est cette perception là qu'il a de l'État que ni nit fi nga nekk tant que yaa ngi fay jot sa salaire ak sa ay privilèges waratoo wax ce serait catastrophique alors dans ce cas. déet pas waratoo wax xëy na du junj boobu la ci bëgg. lan la ci bëgg mais xëy na wax ni koo xamante ni démb ak barki démb xëy na xeex bi ci yéen da ngeen jàpp ni yëpp dañ ko war a soppi mooy assemblée nationale ay na yowén am na député yu fa nekk yoo xam ne du seen place benn ñaar li nga xam te ne moom la ñuy. du seen place ci lan. xëy na askan bi fan la ci profilage oui déedéet profilage askan bi moom moo koy définir. kan moo koy toogal assemblée nationale askan bi moo koy définir xam nga Sénégal suñu mode d'élection yoo mais mode d'élection à la base yow mën nañu tànn fekk na sax du sa gox. la population le département de gàddu bi oui. le département de Ziguinchor ne connaît pas Guy Marius Sagna dañ koo tànn nii rek. non boo jëlee exceptionnellement waxuma loolu. non c'est-à-dire dama la bëgg a wax ne la tànnuñu ko sur une base aveuglette
askan wi moom moo ko yóbbu assemblée nationale nga nattal ko ci moom rek alors que non généralité bi la ñuy wax quoi parce que moom lay waxal le discours en question vise Guy Marius Sagna mais Guy Marius Sagna a toujours été dans ce posture là avant même d'être député à l'Assemblée nationale il a toujours représenté son peuple c'est quoi le problème parce que lan mooy problème bi ci moom dafa jàpp lan ne mooy problème problème am kon parce que profilage boo fi mënti wax it askan wi ñoom ñoo jóg ne gii demal toogal ñu assemblée et naka nga comprendre tamit kii depuis boobu ba léegi muy wax ni 20 milliards yi ba tey jafe na leen ngir ñu xam fan la dugg ak yooyu 20 milliards ya 20 milliards yi nga xamante ne moom mooy budget assemblée nationale nga xamante ne dañu war di réunir tout le temps di ko saytu depuis boobu ba léegi mu ngi ko yuuxu di ko wax ñàkk a jotee ci loolu ak ñu yàgg cee yegg lan nga jàpp ni moo koy justifier non ñoom ñoo war a joxe les preuves de cette justification là dañu wax c'est-à-dire am na yoo xamante ne institution yi ñoom ñoo war a di communiquer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen fa teg man jàpp naa ne le Sénégal n'a pas de problème institutionnel moom moo tax bu ñu ne woon fooy commission de réforme des institutions ma ne la cette commission est sans objet malgré c'est dirigé par Amadou Mahtar Mbow la preuve après conclusion yi ñu andi yëpp président Macky Sall jëlu ko parce que la commission elle est sans objet on a des institutions qui nous ont préservé de ces ravages de coup d'État en Afrique qui a réussi des alternances sans problème donc on n'a pas de problème d'institution on a un problème d'homme oui parce que les institutions n'ont pas d'âme Pape Ousmane dafa mel ni jaaykatu paaka bi ci biti paaka baax na wala bon paaka day fees mais day def ay braquage aussi donc ça ne vale que ce que vale la personne qui l'utilise parce que ce ne sont pas ce sont des objets inanimés ce sont des objets qui n'ont pas d'âme lii doxal loolu noonu lii tax mu am gëddam nit yi koy incarner la on a un problème d'homme nous on n'a pas un problème d'institution. Alors beneen débat bi certainement yaa ngi koy suivre te bëggoon naa ci xam loo ci xalaat mooy le fait que Ousmane Sonko li muy dund impact bi également mu ngi yegg ba ca Ziguinchor noonu laa koy waxee pour au moins ñu dawal ci prudence parce que da nga jàpp comme ñenn ñi ciy wax ba tey di tudd ay mbirum stigmatisation yi ci aju ca lay am. à chaque fois c'est-à-dire dama naan loolu nañ ko éviter. nañ éviter di wax ci Sénégal di wax ay mbirum xeet mbirum waaso mbirum région yooyu il faut qu'on l'évite dans ce Sénégal là parce que tamit ce sont des précédents dangereux yoo xamante ne boo xoolee dëkk yu bëri yu toj ay détails yu ndaw yooyu noonu moom moo ko génocide rwandais benn article de presse. est-ce que doo xam lan mooy animé. ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg am na ñoo xam ne ce sont des rentiers de la tension. looloo leen di dundal maanaam dëkk di nekk ci fitna loolu dafa leen di dundal day am. adduna bi dafa am jàppoon ne ñooñu ñooy ennemi même de la république. ñoo war leen mën a topp ba xam na la ñu nekk parce que adduna pour mettre leen hors d'état de nuire. adduna bi dafa am ñoo xamante ne ñoom seeni business mu ngi dox ci moment bi nga xamante ne ay fitna ñi ngi am ci réew yi mais taxaw ngay gis sur des commentaires Facebook. waa Casamance nangam di stigmatiser nga gis nit ñoo xamante ne sax dañ leen di cibler boo xoolee seen. sant yeeg seen tur yëpp day am fu muy converger et il faut éviter ça la Casamance a vécu plus de 40 ans de conflit. Un conflit qui a asphyxié le développement économique alors que c'est une région qui a d'énormes potentialités agricole suuf fertile une jeunesse valide. mais tout ce que localité a besoin pour développer Casamance daf ko am mais malgré loolu noonu yëpp la crise vraiment moom moo freiner le développement harmonieux de la Casamance et il faut que ça arrête il faut que ñu mener avec responsabilité ay processus de recherche de paix yoo xamante ne durable ba pare sincère parce que effectivement li nga xamante ne moom moo fa nekk am na lu ñuy wax dëgg la stigmatisation am na lu ñuy wax dëgg la mais am na leneen lu ñuy wax ci équitable redistribution des ressources dëgg la donc ñu fexe ba Casamance qui est une partie intégrante du Sénégal puisse maintenant jouir de toutes ses potentialités doomi Casamance ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay dëkk mën a gis seen bopp ci développement wu Sénégal loolu lu am solo la maintenant nag ci part de responsabilité yi niveau de responsabilité les politiques ñu dem toog te bàyyi lii ñu nekkee ci ay caaxaan diw nangam la sant diw nangam la sant kii fële la jóge ba tey jii nii dafa mel ni ñu ngi dund embargo parce que doomi Casamance yi war a ñibbi dem tabaski ci ñu bëri am des difficultés pour mais en tout état de cause ñoo xam ni am na yoo xamante ne politique d'accord mais ñu
yemale ko dans les limites raisonnables. muy un débat d'idées un débat programmatique foofu la leen Sénégalais di xaar mais pas un débat de fitna. suba ak ngoon guddeeg bëccëg. alors est-ce que jàppoo ni aussi tamit loolu dina gën a déterminant ci bu ñu génn ci tabaski bi que les acteurs yi ngay woo nii nekk ci kujje gi comme nekk ci pouvoir bi que ñu xam ni enjeu yi dépassé na xëy na la présidentielle. ñu conscient ci état de fait boobu noonu. wane ko wala da nga jàpp ne bu ñu génnee ci tabaski bi aussi ci confrontation yu génn fa la ñuy dem. da nga gis tu as parfaitement raison de dire que l'enjeu dépassé na présidentiel l'enjeu dépassé de politique parce que présidentiel bi c'est en 2024. Oui. Alors que le Sénégal ne s'arrête pas en 2024. Président Macky Sall dafa ne woon nous sommes parce que le Sénégal est. Donc comme que le Sénégal est il faut tout faire pour préserver le Sénégal tout faire pour préserver les acquis démocratiques yu ñu am. Tout fait pour préserver la stabilité sociale et institutionnelle bu Sénégal am. loolu nag président Macky Sall li mu ci am comme responsabilité mooy warul mujjee puso bi mu réer. il a eu un opposant farouche très radical Ousmane Sonko mais du moom kese moom moo ko amoon. Senghor avait Mamadou Dia Senghor avait Cheikh Anta Abdou Diouf avait Abdoulaye Wade avait Landing Savané. Avec beaucoup de partis surtout les kii de gauche. Le président Wade avait Idrissa Seck avait Landing Savané avait mais ñooñu noonu ñëpp ils ont géré cette opposition là malgré que ni Ousmane Sonko. par rapport ak radicalité bu ñuy wax ci wàllum. discours mais ce n'est pas nouveau hein. Ah oui Talla Sylla était beaucoup plus radical que Ousmane Sonko et il n'a jamais été victime de blocus chez lui. Mamadou Dia Senghor Mamadou Dia a fait 13 ans de prison à Kédougou sa maison n'a jamais fait l'objet de blocus ses avocats dañ koy gis saa ñu ko bëggee gis. mais blocus ba kañ da nga jàpp dafay continuer. waaw te tamit bu ñu ne mesure de sûreté la. ouais en quoi maître Ciré Clédor Ly gis Ousmane Sonko ça remet en cause la sûreté. ah oui on lui refuse d'accepter maître Ciré Clédor bu gisee Ousmane Sonko day yëngal réew nitu fitna la quand même donc kon liy décrisper l'espace politique nanu ko xam. c'est-à-dire cette haine viscérale bu ñuy nourrir ñoom l'un de l'autre la ñu war a teg ci suuf te xam ne politique du haine il y a trop de passion ci classe politique bi actuellement tout le monde parle avec passion tout le monde parle maanaam débat d'idées bi ñu xamee politique finalement loolu moom mooy commencer effacer wu petit à petit au Sénégal on est ñu ci débat émotionnel fi mu toll nii j'aime celui-là je déteste celui-là loolu kese moom moo fi nekk or politique du loolu politique dañ ne naka la ñuy def pour doxal Sénégal kii ne am naa proposition X kii ne am naa proposition Y ñu confronter leen askan wi décider c'est ça la politique mais actuellement ay saagante da ngay jékki-jékki Sénégal léegi da ngay jékki-jékki di leen joxoon jant bi ñu naan la sa loxo daa tax suuf on ne parle jamais ci li nga xamante ne monsieur Diouf professeur anglais loolu doon wax mais le crétin quand on lui montre la lune regarde son doigt c'est ça c'est-à-dire da ngay wax gis koo xamante ne muy ñëw sax ci commentaire bi au lieu mu jéem a wax ci li ngay wax wala mu andi des arguments déedéet saaga l'injure c'est l'extrême pauvreté de l'argument l'injure c'est l'extrême pauvreté de l'argument alors que le débat public actuellement est inondé d'injures donc inondé d'extrême pauvreté de l'argument boo amul benn idée ci liy doxal réew mi demal nga toog mais suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo xamante ne maanaam seen débat yépp Ousmane Sonko la lépp seen sujet yépp boo leen di wax ci agriculture ñu andi la Ousmane Sonko nga andi industrie ñu wax ci Ousmane Sonko santé éducation loo mënti wax dinañ wër-wërloo débat bi ba dellu si waat ci Ousmane Sonko loolu c'est en panne d'argument. oui leneen loo xam te ne tamit bëgg naa ci am sa xalaat mooy sànq maa ngi lay woon vidéo bi policier boobu nga xam te ne mu def na vidéo ñëpp a ngi koy partagé d'ailleurs ba sax hiérarchie am annoncé nañu ay daan yoo xam te ne du ñàkk xëy na dinañ ko teg ci anam gi mu doon defee ak la mu doon wax justement loolu moom. waaw c'est lu ñu miinutoon la lu ñu xamutoon la. c'est un fait inédit c'est-à-dire xam nga les forces de défense et de sécurité. seen particularité ce n'est pas d'être comme nous ce n'est pas pour rien qu'on dit la grande muette. Ouais. Oui c'est-à-dire foofu noonu la discipline est de rigueur mais cette vidéo que je vois là xawma je ne connais pas les tenants et les aboutissants mais moom il n'est pas dans son rôle ce n'est pas ça son rôle lui s'il veut être un lanceur d'alerte mais na dem nekk un lanceur d'alerte s'il veut être un activiste na dem nekk un activiste mais si on s'engage dans la police dans l'armée dans la gendarmerie non c'est-à-dire discipline de rigueur defal sa liggéey
mais quand même c'est assez absurde. mais de plus en plus qu'un policier en fonction oui. qu'un policier en fonction taxaw mais quand même c'est pas ça Sénégal képp kuy liggéey ci foo mënti liggéey am nga problème bu mu mënti doon médecins yi bu ñu la waxee lu ñuy dund ci matériel manque de matériel médical nga la loxo dal gémmeñ mais ils le font quand même sacerdoce la douanier bi bu la waxee journaliste bi bu la waxee avocat bi ma ku ci nekk ci li ngay liggéey kaay am nga problème de moyens mais on s'engage sur un travail on y met ak discipline de rigueur moo tax ce n'est pas pour rien ñu leen wax grande muette moom mooy noppi te liggéey mais bon. lan mooy gën a ndaw ci moom ci daan. non disciplinaire bien que ça peut lui valoir jusqu'à la radiation ça c'est sûr parce que d'après le communiqué que j'ai vu. oui il n'est pas à sa première fois c'est-à-dire nee nañu ci communiqué bi ma gis que ni yàgg nay def des fautes disciplinaires ñu koy sanction moment boobu muy def loolu sax apparemment ci sanction la nekkoon mais bon wait and see. lu ñuy faral di gis la phénomène bu mel nii ndax dafay remettre en cause comme ni ko ñenn ñi xalaatee ku mel ni Bachir fa wax na démb bu ma yónnee naa ma lii laa doon wax nee naa la ñii waruñoo dugal seen loxo ci ay vote wala di tànn. xëy na loolu moo indi lii est-ce qu'il est temps da nga jàpp comme moom ni mu ko xalaatee que ni war nañ mën a réfléchir ci. delloowaat justement. waaw bon c'est-à-dire le président Wade moom moo leen jox le droit de vote. et le droit de vote c'est un droit sacro-saint du citoyen mais aussi c'est un acte éminemment politique. Or ils ne sont pas censés faire de la politique. donc foofu le problème bi nekk. du coup oui idée la que est-ce que du ñu delluwaat ci orthodoxie ne leen bu leen politique bu leen voter sécuriser leen le processus électoral. je suis pas d'accord tout à fait parce que jàpp naa ne ay citoyens lañ. bu ñu amee ay opinion politique duñu ko wax du ñu jël benn position politique mais élection jot ñu dem voter pour man am nañ baat ci réew mi. way am nañ baat ci réew mi. yaay xaar discours président suba. bu jullee ba nuppi. waaw nekkul woon Màkka. wala ñibbisi na waaw. day ñibbisi dem. loolu danaa jàpp waaw moom peut-être xam naa gars yu bëri ñu ngi xaar ci moom mu déclarer candidature wala mu bañ a déclarer non je ne le pense pas le moment serait mal choisi le contexte parce que Ousmane Sonko dafa ñëw démb waaraate nañ jéem a xool moom lu mu mën ci wàllum waar rek parce que bu jugee jullee ba pare moom wax dëgg yàlla ce n'est pas du enfin il en a profité ci tribune boobu noonu pour wax ci politique mais je pense que l'endroit serait mal choisi de faire ça non kon daal recomposition beeg li ñuy xaar yëpp après tabaski bi ci la ñuy leer. oui parce que après bu ñu paree ci loolu nag moom day am décrispation de l'espace politique. donc ku ci nekk nag ñu nekk ci un des derniers tournois. yi jëm ci 2024 boo xamante ni lu bëri dina dessiné wu donc dina am ay taxawaay politique yu am solo de l'opposition comme du pouvoir parce que fi mu toll nii. nee woon naa la ñoom ñëpp ci impasse lañ nekk. maintenant Ousmane Sonko dafa mel ni nee nañu moom noppaloon ma dalul ma. xalaat na tamit ci ban yoon lay jaar pour impasse bi xëy na dina ko teg aussi le moment venu. waaye impérativement. ñu ngi lay déwénatil bu baax. waaw maa ngi lay déwénatil mais aussi wax nga dëgg comme ni nga ko waxee bi ngay tijji. wax dafa jafe. waaye te mën nga wax aussi nit am beneen compréhension. mën nga wax offensé. donc kon de par ma voix maa ngi wax dëgg yàlla jéggalu Sénégal yëpp. di baalu ñëpp ak. di baal ñëpp ak parce que moment yii nii. Pa Ousmane moment yu doy waar la maa ngi lay wax sànq que ni tabaski dafa am benn portée religieuse mais dafa am une connotation sociale très importante parce que ku toogoon amul xar Seydina Mouhamed rayal nañu ñun ñëpp wallaay nañu bàyyi xel porox ndollu boobu mais tamit ñàkk a bàyyi xel porox ndollu boobu day tax nit ki chef de famille bu amul xar lu metti lay doon parce que njaboot bi duñ ko comprendre noonu société très bien le regard que la société porte du ñëm moo tax lépp loo xamante ne rek mu ngi am ñun dañuy ñaan yàlla dolli sutura ñëpp ñi nga xamante ne amuñu yàlla na leen yàlla may ñu tabaski ci jàmm ak seeni njaboot yàlla may leen lépp loo xamante ñu ngi koy wóotu ñu am ko parce que le contexte est très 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 difficile le contexte économique mondial est très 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 compliqué moo tax yenn loo àttan baax na ci lool maanaam yenn loo àttan def loo mën ba ëllëg it bu mu la andil benn problème xam nga Pa Moussa loolu fan nga koy nattee ñun ñëpp xam naa jaar nañ ci mooy boo commencé di doon grand yi ñu naan la
attan nga saako ceeb bi nga dem ci boutique bi bañ yen la ko. waaw kay. xam nga dafa yomb rek nga ni attanuma ko nga nekk ci jàmm ka nga yenu ko di soox. waaw sëñ Cheikh Al Maktoum boo xam na ko benn waa ji dafa ñëw sonn ñaqatooy xep sëñ bi ne ko lan mooy sa problème mu ne ko li ma yenu moo diis mu ne ko yenni ko yenni ko. yenni ko waaw. parce que loolu noonu foog naa ne tamit message la boo xamante à l'endroit des chefs de famille et pères de famille. mais aussi bon ñi nga xamante ne nag ñi ngi fi di def lu baax c'est de là où ma voilà ma souligner un acte hautement social et très responsable de Mamadou Gueye maire de Djiddah Thiaroye Kaw qui a déboursé benn enveloppe de 30 millions ci département bu Pikine nga xamante ne tamit la banlieue c'est compliqué donc cet élan de solidarité de Mamadou Gueye président de AS Pikine aussi ñu koy remercier que ni les acteurs politiques aussi nañ xam ne loolu lañ warloo ak askan wi li ñu am ñu dellu boole waat ak askan sax ci fexe nag ba les politiques publiques yi nuru leen ba nga xam yu mel noonu sax dootuñu ko soxla day am solo kon daal di ñaanal ñëpp jàmm ñu am tabaski ci jàmm père de famille surtout parce que yenn saa yi Pa Ousmane da ngay daje ci mbedd mi situation yoo xam ne day metti daal waaye yàlla taxaw yëpp yàlla aar yëpp di la gërëm bu baax yow tamit le journaliste du peuple yaa fi ne jaajëf donc di gërëm gaayam asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay gërëm bu baax yow aussi ci disponibilité bi ak ci leeral yi am solo yi nga xam dinañ ko indi ci penc bi ñu leen di gërëm yéen doon bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew di leen wax feetu ko jàmm di ñaan nag ñi nga xam te ne dañoo sant Mbay ñi sant Touré ak Samb ñoom nañu def ndànk ndax soxla nañ leen semaine bi di ñëw gërëm bu baax Babacar Ndiaye mi ñu àndaloon ak Bëgg Baay ci réalisation bi gërëm leen sant leen di leen wax tabaski mubarak Sénégalais yi di metti nga ni fa dut sa baaraam loolay metti seen xol yi. toog sa ordinateur di tapé di kaj yi suba ngoon di saaga di xuloo. bépp journaliste bu ñuy fay xaalis pour nga défendre opposition wala nga défendre pouvoir xamal na yow tu es le dernier de la classe indignité caractérisée.